أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di nuyu mbokk yi Nuuru Munirun Dawaamul Xidma di leen jaajëfal bu baax di leen soññ nag ci liggéey bu mag bi nga xam ne baaxoon nañ ko defal Serigne Saliou ci daaraam yi ci Xelkom muy liggéey yu baree bari yoo xam ne nii ku xam Nuuru Munirun xam nga leen ci kër Serigne Saliou ak seeni liggéey yu bari yu wuute li ñuy soññee nag benn la ci liggéey yu bari yooyu muy waaru koor gi nga xam ne at mu jot dinañ jënd ci ay tonni ceeb lu baree bari loo xam ne nii dinañ ko jébbal Serigne Cheikh ngir mu tasaare ko ci daara Serigne Saliou yi waaye itam dañ caa dolliwaat leneen muy ànd ñun ci sunu jëmm ut sunu ndugg dem tànn ay daara yoo xam ne nii dinañ yendoog ñoom toggal leen ay ndogu na ko Serigne Saliou daan defee. loola nag damaa jàpp ne mën naa cee nettali lu bàyyi ko ci Serigne Saliou loo xam ne nii dana gën a nekk ab soññee ci dem ba ca daara ya nga def ndogu ndax ndogu moom bu dee ci lislaam li ñu woy itaamu taxam moom yàlla daf koo tagg mooy joxe aw ñam nee na it joxe ko ci weeru koor moo ëpp tuyaaba am na sax fu mu waxee ne boo dogalee nit walaw bi siqi tamri donte xaaju tàndarma la sa tuyaaba yàlla rek moo xam nu mel kon mel na ne foo mën a fekk ab jullit ci àdduna boo ko joxee ndogu loolu tuyaaba la waaye tuyaaba jooju yëpp nag xam nañ la jëm ci sëñ Tuubaa moom ni sëñ Tuubaa wuuteeg lépp la jëm ci moom noonu la wuuteeg jëf yëpp te wóor nañ ne jëf ju jaar ci moom jëm ci yàlla loo ca man ba def ko ca yàlla dana ca boole loo mënut nangul la ko dencal la ko foo xam ne yàqu du fa yàgg. sëñ Amdi Xadi Fall mii nga xam ne tey mooy xalif général de Baye Fall yàlla na fi yàgg te wér. bi Serigne Saliou nekkee xalifa ci 1991 koor googu fekkul Serigne Saliou nekk xalifa ndax Serigne Saliou ci weeru korite la nekk xalifa korite googu di 91 ba mu delsee ci déwén sa nga xam ne mooy koor gi njëkk a fekk Serigne Saliou ci xilaafa gi Serigne Amdi Xadi Fall dafa toggam yii ni mu ko baaxoo togge ba mu ñëwee ñu teg ko woo sëriñ bi ngir mu gis ko ba ko Serigne Saliou gisee jëf ju rafet ji ak rëy gi ak yéene ji dana lii nañ ko jël lépp yóbbul ko ci daara yi ndax dafa bëgg ki ko jëf sëñ Tuubaa mi tax mu koy jëf mu gis ko léegi loolu nag lañ cay jàngate kon sëñ Saliou moom war nañu ne jëf joo bëgg sëñ Tuubaa gis ko léegi mën nga ko yóbbu ci daaraam yi kon nag moo tax ñu jël barab yëpp dem ba ci daaraam yi nga xam ne loolu daan na leen ko defal ñu fas yéene faa amal ndogu loo xam ne nii danañ ko defal daara yu bari lu mel ne Touba Xelkom daaru Chakour daarul Minan daaru Alim Tayba Umul Xura muy daara yoo xam ne nii Nuuru Munirun fas na yéene ànd ak ñoom le 15 mars ci bëccëg boo xam ne nii ñun li ñu baaxoo dunde ci weeru koor wi bu ñu kooree ba ñuy wari dana ci am benn bis boo xam ne ni donte mënuñoo matal fan yëpp itam ñu jël sunu ñaq dem ànd ak gone te loolu moom ku ne xam na ne mbégum sëñ Saliou la ndax sëñ Saliou bi mu nekk xalifa li mu daan tabja lépp lu fi mas a des ci ay ndogu danaan nañ ko yóbbu ci daara yi ndax xam na ne nañ ko yittewoo te it bëggaloon na nit ñi tuyaaba ndax xam na ne la muy jël ci ñoom di ko yóbbu ci daara yi loolu moom tuyaaba la joo xam ne nii sëñ Cheikh Saliou bi sax mosoon nañu ko wax mosoon nañu wax ne bu ngeen gisee lu ngeen fi indi ma bëgg mu gaaw dem ci daara yi damay bëgg fay gi tàmbali léegi kon nag fay mel ne foofu daal ab dàkkuwaay la boo xam ne nii nun Nuuru Munirun xam nañ ko xam goo xam ne nii soxlaatul ci sunu biir ñu di ci soññee waaye nag dañoo bëgg a yaatal njariñ li ba képp koo xam ne ab jullit nga soppeeb Serigne Saliou nga bëgg ngaa liggéeyal yàlla nga xam ne force bu yaatoo ngi nii nga mën cee def sa alal wala nga ànd ak jëmm yi dem Xelkom ngir bokk ci togg yi dëgg la bis la bu méttee ndax boo wooree yenn ci aw naaj yendu ci ay taal loolu ak ruu gu ko attan te tàmm ko woon jafe na waaye nag bu ñu xoolee ne julli gii ñuy julli te yaakaar ci dara koor gii ñuy woor te yaakaar ci dara liggéey bi ñuy liggéeyal yàlla te yaakaar ci dara la ko fi bàyyi mooy coono bu weeru koor mooy yawma badril kubra ñooñee nga xam ne tegale nañ ay fan lekkuñu naanuñu di xeexal yàlla te ku ne xam na ne bi Badar sottee ñu gañe ci la lislaam taxaw ndax yonent bi waxoon naag yàlla ne ko ñaar doo nga fi am ñii nga am soo leen dimbalee bañ gañe lislaam dana continuer suñ leen gañee fi lay yem kon nag dafa mel ne xare boobu moo yóbbu fépp lislaam moo tax sëñ Tuubaa di wax ci jës bu bihi ganina lil jinaan an xaswatin wahan hawaan bihi lana taaba samaan maha xabulil xidmi
sëñ Tuubaa dafa jàpp ne ba Badar jeexee jël ay jaasi di dóorante coono la wala rey sa moroomam nit benn xeex moo fi des mooy bakkan l'islam moom kenn mënu koo tee egg ndax yonent bi newoon na yàlla buñ leen gañee l'islam fi lay yem bu ñu gañee l'islam dina continuer comme gañe nañ nag yàlla namoon na l'islam dem na kenn ku ne xeex ak sa bakkan te teg jaasi yi sëñ Tuubaa gëm-gëm boobu la amoon kon nag daraja jooju nga xam ne ñooñu amoon na ko ci Badar mën nañoo fekk ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci toolu Xelcom yi kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan yàlla defal ñu ci ndimbal wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh